أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يعقهوا قولي سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا واغفر لنا بالقدر رشدا لك شكوري على كل سنة يا من تعالى علمنا وسنة لك شكوري بالانتهاء يا مر والشير انتهاء barke borom Tuubaa Mbàkke kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu leen ziaraat ku ci nekk turam ak santam nga xam naa dañuy jiital ci mbir yi rek xam naa di ko sàkku ci kenn ku mën rek ku def fukki ixlaas ak benn ak faatiha bu sell tàmbalee ko salaatu ala nabi tëjee ko salaatu ala nabi ak béy bu waaye mën rek ñu def ko addiyee suñu Seex Jëmb Faal kon bismillah اللهم يا شكور يا رافع وسلم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه واشكر جميع أعماله وارفع إليك خالصا مقبولة آمين شكور رافع شكري ربي كريم كان شكارا وأرجي من في دار أبكارا كتبت شكرا له ما خرجت به كوني سعيدا وشكارا وزكارا وجهت وجهي في شهر نبي سندي لأكرم رافع وهاب شكارا رجت من تعالى شكره وعملي ورفع اليوم عني النعم غفارا رجت أن ينقض الظلات جملة عني وتسخيره الدهر كفار إني خاتبه في البحر مغربا ولم يزل جل قهار وجبارا فجهزني ربي بالآلاء هب لي أن أعوذ لبر لكل من بارا على النبي صلي بتأسين بالكرامة وارفع وزني بعد الرفيع أبكارا سبحان ربك ما يصفون kon xam naa dañuy jàll rek di jiital suñu bi Cheikh Mountakha Bachir di ñaan suñu borom guddal fanam wéral ak këram ba naal gi mu naan liggéeyal maanaam Cheikh di def suñu yaakaar tey ëllëg mu def ko ci anam ba mu kawee jotam ba lépp lu mu ci saako rek Sëñ Tuubaa defal ko te lépp dëppoo tawfeex ak ngërëm ak lépp lu baax rek ci barke borom Tuubaa Mbàkke kon xam naa noonu la ñuy ñaanal te rek sëñ Modou Mbenda Fall moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér yàgg ci taalibe yi ba lépp lu Sëñ Mountakha naal rek mu nekk si nga xam ne daanaka fi maam Cheikh Ibrahima féetewul Sëñ Tuubaa mu féete ko fa rek ba lépp lu siy ngërëm rek mu law ba law ci taalibe yëpp rek ci barke borom Tuubaa kon xam naa tey moom daare mën nañ ni moom dañoo tànnoon Sëñ Góora ngir mu def jam ci waxtaan ci màggal gi murit nan la ko war a waajalee ak taxawaay yan taxawaay la ci war a am ak lan moo war a màgg gi ak lan moo war a tax sax murit bi war ci am ak taxawaay xam naa sax jarul bi siy nekk sax di yaatal gu bëri ndax moom macha allah moo yéen ko waajalee rek am na solo lool waaye xam naa leen rek lañ ci wax mooy li ma Cheikh Ibrahima waxoon ne lu dul màggal ak jumaa demee na ci sago te sago moom xam nañ ni moom bu génnee ci nit rek daanaka mën nañ ni dafa des daanaka bëreetul waaye nee na lu dul màggal gi ak jumaa ji moom demee na ci sago kon ñaar yooyu moom kenn war tey demee sago kon lan moo waral ñaar yooyu ñu war see dem sago ko xam naa tey mu ngi jël màggal gi rek xam naa di jox suñu góor moom mu yaatal bismillah alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf borom Touba barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu islam di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen nuyu aada ku si nekk turam ak santam di ñaanal bu baax Sëriñ Mountakha Bachir yaa si borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba yéene yi nga xam tey am na ko ngir liggéeyal ko moom ju tedd ja yaa si ko defal ko si kaw njortam ndax rafet nañ jort ni bu fi yàggee rek lépp baax barke borom Tuuba bu loolu jàllee ñoo ngi ndokkee waan mbooloo bu baax ci jataay bii nii mel na ni am na solo lool te warul ñu koy fexe di ko soofantal ndax lu am solo la ci mbooloo ñoo leen ndokkee rek ci weeru tedd gi ñu jëm muy shahru safar xamante ni daanaka murid yëpp ñu doon seen i baar fees na dell moom kese lañuy xaar ñu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu yóbbu ñu sax jàmm ñu màggal ko màggal goo xamante ni day fawxa junni yoon màggal ga ñu wees barke Ahmadou Bamba bu loolu jàllee dañuy jublu rek ci waxtaan bi mel na ne tey waa commission culturelle jëmut ñàkk solo lañ jëloon ngir mu def thème bu am solo te ab thème doy na sëkk mu am solo bu ñu waxee ni turu màggal mu ngi ci bu ci turu màggal amee rek am na solo te thème bi nii lañ ko tuddee
murit ak wàccaayu màggal kon mel na ni lu am solo la ñun ñi si jéggalu mbooleem ku ñu teew ci borom xam-xam rek ci kàddu yi nga xam ne ko fi yëkkati te teguñu ko si xam-xam ñu jéggal ñu ko xam ne xam-xam bi moo gàtt incha allah murit nag ak wàccaayu màggal gi loolu noonu jamono ji buñ ko waxtaanee dañ ko war a waxtaane buñ ko waxtaanee dañ ko war a waxtaane ndaxte daa nekk loo xam ne actualité la te aussi day baax nit bala ngay dugg si dara nga xam lu ci wala ñu soññee ci ngir nga mën caa duggee Pastef waaye nag kenn du mën a waxtaane mun ak wàccaayu màggal te du waxtaan ci lan moo waral màggal gi ba noppi buñ fa jógee daan waxtaan ci lu tax murit bi war a fonk màggal après incha allah ñu jeexal ci nan la ko murit bi war a waaje incha allah ñun ñëpp xam nañ ni màggal gi ñuy màggal bisu tukkeeb sëñ bi dañuy màggal muy 18 safar te sëñ bi ci boppam moo waxal boppam ni xarajtu yawma sabti saabi asar li xidmatil muxtaar fii shahri safar kon wér na ni 18 safar la ñuy màggal di doon yemoo 10 août 1995 bés ba nga xam ne sëñ Tuubaa jóge na ko Mbàkke Baari di dem di tukki di wuy ji tubaab bi incha allah daa am loo xamante ni lu jaral leeral la balaa ñuy jàll fi mu toll kenn si ñun du weddi ni at mi fukki weer la ak ñaar ci biir fukki weer yooyu ak ñaar kenn ku nekk xam na ni tabaski buñ koy màggal suñu maam Ibrahima moo tax alayhi salaam ndax ndigal la ko fa yàlla suñu borom joxoon te mujjee kaa jëf moom laa waxaat di wax naan xaala yaa bunayya inni araa fil manaami ani asbahuka fanzur maazaa taraa qaala yaa abatii if'al maa tu'maruun satajidunii inshaa Allah mina as-saabiriin ndigal la ko si yàlla si borom joxoon mu jëfe ko moo waral tey tabaski buñ ko tuddee xel yëpp ci suñu maam Ibrahima lay dem bu Zulhijja jàllee Muharram moo ci topp mooy premier mois ci atum jullit Muharram ñi ñëpp xam nañu tamxarit lañ ciy màggal te arab di ko waxee Tashua ku yàgg a yër téere sëñ bi xam ni yàlla si doon xeetal na ci fukki yonent ci ñoom ci la yàlla si borom delloon Yaaqoob ay bëtam ci la génnewoon Yuusuf ca teen ba ci la génne Yunus ca jën ba ci la musalewoon Ibrahima ci sawara ba ca la aussi gaaru noo ko téere woon noonu nga ko limee ba mat fukk sëñ bi jàngale ko ci téere bi bëri boo demee taw si waar yi di ko fekk kon mel ne tamxarit boobu yooyu buñ ko dee màggal kon yonent yooyu lañ koy defal ndaxte bés boobu looloo tax ñu koy màggal wala bokk na si tax ñu koy màggal muy weeru tamxarit ñetteel bi weer bi mooy safar fi mu toll buñ ko tuddee xel yëpp ci benn mbindeef rek lay dem muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xamante ni lu weesu moom amul benn nitu yàlla lu weesu yonent yi bu am weer moom rek ngay dégg ci nitu yàlla bu am weer bu safar jàllee rabiul awwal mooy soog mu weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ci màggal dañ ko ci defal ab gàmm léegi safar yi bu ñu koy màggal daa am bés bu mag boo xamante ni mboolem luñ mën a am ñun murid yi moo ñu ko gënal muy 18 safar li tax nag ñu koy màggal nekkul dañ koo tànn rek nii màggal ko wala yu demee noonu waaye daa am ay xew-xew yu bëri yoo xam ne da ciy am mooy xew-xew historique moo xam si baatin moo xam ci zaahir am lu ñu ci mën a doon rek xew-xew yoo xam ne nii kenn mënu la lim yëpp ndax ki def lépp sax waxut lépp waaye bokk na ci li tax rek Sénégal gépp war a jóg di màggal 18 safar mooy lu demee ne li sëñ Moussa Ka waxoon ndax jamono yi sëñ bi di génn kenn ku ne xamoon ne lislaam dafa naax saayal lool sax ba nga xamante ni kenn mënatu na xam ne lan moo bokk ci sunna si yonent bi ak lan moo si bokkul yàgg ngeen a dégg ba nga xam ne nettali naan nit daan na mokkal alxuraan sax ñëw ci dëkk bu koy tari dañuy xool ban jigéen moo ci gën a taaru ci pooju kooku lay tëdd ngir tari alxuraan xam ñun ñëpp xam nañ loolu du diine kon diine doon na waar moo taxoon lislaam moo taxoon suñu musaaka ni lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay si soowu jant fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba ni ñokket daal Cheikh Bamba ni ñokket daal di ñaan ci barkeb jiili ne may yàlla ne yàlla maay chafion kulli jiili maay xaadim rasul fii sudaani maay ram mu xam bi ani niiraani bur yàlla daal di signé mu signé gars yi jiital Bamba
lisaanu xaal daal di wàqanteeg Bamba si saaru Yusufa mu teeñi yan ba Bamba ni ma noo badal bislaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaam kon leer na nañ ni Sëñ Tuubaa mooy ki xamante ni mu yëkkati flambeau l'islam ndaxte jamono jooju noonu ña ko fekkoon ñëpp seede nañ ni jamono ya loo xamante ni fi mu toll boo demee ci tubaab bi am na ñuy wooye siècle de lumière ñun instant yi nii Sëñ Tuubaa mooy suñu siècle de lumière bi mu ñëwee ci lañ soo gis leeru diine waaye laataa mu ñëw diine dafee naax saayam lool kon loolu rek war naa tax ñu màggal 18 safar te loolu Sëñ Moussa kese seedew ko ku mel ni Sëñ Ahmadu Jaw Paxa bind na si wax na ni fa zaaka allazi xad jaa wa diinu maytun ahyaahu saxsun fee maakini masiya wax ni diine bu leen jëm ci yooyu jamono day mel ni génne nañu ruux gi tëral ko wax waaj a rendi Sëriñ Tuubaa moo ki nga xamante ni moo ko yëkkatiwaat ni ko doxal bu la kenn laal yow laa fi nekkal moo tax Sëñ Musaa Ka ni doga nag demal gi wala nasraanu te billaahi kon ñëpp dem niiraan te gis nga dakaa waat kon ku yow a xam ni Sëriñ Tuubaa xaala waxtaanlu bu demuloon ci tuteem géej bii nii ñun ñëpp sawara lañ jëm ndaxte lii du waxi daanukat du waxi leen luñ mën a prouver la tubaab bi ñett moo fi andi woon islamisation christianisation ak civilisation mu mel ni boo xoolee yeneen yëpp réussir na ko presque à 100%. même xoolee yeneen réew yi nga xam ne tubaab moo colonisé woon waaye fii Sénégal sëriñ bi moo tax moo xamante ni fi mu toll kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah kuy taxaw du julli war ngaa sant ndax moom rek bu ne woon déet rek l'islam moom day fay ci Sénégal comme ni mu fayee ci réew yu bëree bëri kon loolu rek misaal la pour wan ni bu sëñ bi demul woon ñun ñëpp dañuy nasaraan ñun ñëpp sawara lañ jëm waliyaasu billaah kon nga gis ni tukkeem bii nii sauver l'islam rek ak sauver ñun murid rek moo taxoon def ko donte am na yeneen sabab yoo xam te bokk la yii nii ñu tudd daan ci ñëw mu génn nag ci ay anam yu metti yu tar sax ndax moom sax da koy wax daan usuur yi xalat wala ahlu ani tafaraqat li mat xil la si anul madium asiyow sama kër wéet na tàqale nañu maag samay ñooñ ngir liggéey rek gi nga xam ne moom laay liggéeyal sang bu tedd ba Moustapha waaye day kon ne du ci wax suy demee noonu naan axrajtumuni naatixi rabbi annani abdul ilahi wa innani la mujahidun wa zanantum anna al madafia indana wal kullu minkum zuxilan wa yuxaasidun wa maxaalukum inni ujahidu saarixun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu mu wax bi ñoom de génne nañ ma ngir wax ni damay def dañuy wooye guerre sainte dem ba may niroo léegi sax ñi nga xamante ni wees nañ mooy jàll nañ te ñoom tubaab bi askan la ci ñuy wooye résistance armée wala résistance culturelle mooy ñu demee ñoom baabu joxu ba te nee na ñooñ ñu may tëkkaleel bokkuma ak ñoom ndax ñooñ ngànnaay la ñuy xeexe te man li ma bëgg mooy def ci jaam ñi ak ragal yàlla ak def ci ñoom xam-xam boo leer ak wane l'islam bi nga xam ne yow saa salaam bàyyi na ko fi kon lii rek war naa tax ñuy màggal ndax fi mu toll sàggan rek moo fi am ak topp sa bakkan waaye lu waay réer fi mu toll xam na ni bokk ci diina ji ak lu ci bokkul moo xam murit nga moo xam tijaan nga moo xam laay nga ndaxte sëriñ bi ci boppam dafa leeral diine ba pare teg fi ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy leeral diine ba tey jii ñu continuer di leeral diine fi mu toll ñaata daara ku leen wàññi ci yoonu murit moo fi taxaw ñaata sëriñu daara ñaata nit ñooy jàngale seen diine boole ko di ci jëfe loolu lépp bu amee ñun ñëpp xam nañ ni c'est grâce à Sëriñ Tuubaa ndax bu loolu nag moom maanaam du yegg si fii kon loolu rek war naa tax ñu màggal moo tax ci boppam moom waxal boppam ni lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatal ghara wa inni ahmadu mission ci kaw suuf moo nekkoon leeral diine ba génération bi mu bokkal ak ñi ñëw mën a xam ni kat lii mooy diine waaye comme ni ma ko waxoon tukki bi dafa bari ay sabab waaye sabab yi mën nañ kaa xaaj ci gàttal ñaar
muy li ñuy wooye sababu baatin ak sababu zaahir ndax xam naa sax am na sabab yoo xam ne day doonaa sababu baatin ci biir baatin waaye yooyu du jar a leeral fii ndax xaju fi te amaana sax xamuñu yëpp waaye lu mel ni sababu baatin bi si la ñuy njëkke am na ku ñuy kilifa gu mag ci yoonu islam ku ñuy wooye Maam Kunta Njaasaan sëriñ Mafari Njaay di taalibe sëriñ bi di ko ragal yàlla mas na kaa seeti fa Njaasaan ba mu demee maam bu na laaj ko ni ko sëriñ fii si Sénégal kan moo ci sa sëriñ mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu ne ko ndaxam mooy sëriñ bu mag bi ñu yóbbu ci géej gi mu ne ko waaw mu ne ko tay ma leeral la sëriñ boobu la ñu bëri ñu ngi réer uti mbiram te ñu néew ñoo ci xam mbiram daanaka waaye ñun wàllu yu yàlla yi nag yàlla baaxee na ci ay mbiram ni ko shafaatul kubra muy ràmm gu mag gi nga xamante ni yàlla si borom yonent bi la ko jagleel moom la yàlla si borom doon jaay te ñëpp bëgg ko moo xam yonent moo xam wàll moo xam nitu yàlla ñëpp bëgg ko waaye ku ñëw boo xaale ak yàlla suñu borom bul waxee njëg gi nga war ko ginnaaw maam bu na ni ko Sëriñ Tuubaa rek mooy ki nga xamante ni moo àttan njëgg ni ko tes tukkeem bii nii mënta ñàkk ndaxte daa am loo xam ne ñun lislaam mën ñu koo ñàkk te moom la dem wuti ji waaye différent bi am ak tubaab bi loolu sababu zaahir kese la waaye sababu baatin bi lii la ni ko te man leer na ma ni dina dellu si ndax boobu sëñ mi ngi si tukki ba tey maam bu naay wax ni ko te leer na ma ni dina dellu si te bu dellu si barke ci loxoom lay nekk te ku bëgg a defar di nga dem ànd jeeg moom ni ko te boobaa kenn du mën a xëccoo ak moom ab cëram ndax ku bëgg a xëccoo moom ab cëram yàlla si boppam ngay dem poñe ndax yàlla si boppam moo ko jaay njëg googu noonu mu jëndi ko kon mën nañoo wax ni loolu noonu si gàttal mën naa tënk sababu baatin bi te sëriñ Basiru sax leeral la ko ca min nanu naan haaka alayya Mafari Njaay ahadul muridina al muhibbina zawid innahu kaana yawmun ma abi muhammadul kuntiyu fil xariyati Njaasaan xaala wala ma xala min al majlis saalani man cheikhuka xaala fa qultu lahu cheikh Ahmadou Bamba xaala lazi xuriba qultu lahu naam ba wesat jeex dafa gudd mu ñuy wax lépp bu loolu jàllee ba tey bokk na ci li sabab tukki bi ba tax ñun ñu war a santaat ba tey sëriñ bi bu mag bi ndax dafa daa wax ni dafa am ñett yoo xam ni moom sëñ bi mënu ko woon a ñàkk te yooyu noonu ci tukki bi rek la ko mën a na amee moo tax mu dem tukki ji ñett yooyu mooy wax nag bis njëkk mooy lii fekk dem loolu si géej gi sëñ bi dafa bëggan darajaam surtout darajaam booleem bi yàlla bind maanaam mu tiim ñëpp te loolu noonu ci tukki bi la ko yàlla maye te sëñ bi ci moom moo waxal boppam ni darajat yi taxalu wala sa tanqafit wa man naha min al wara xaf di xuut daal ni amul kenn koo xamante ni mas naa am daraja ji mu am te nee na keneen ku dul yonent bi man maay sa sëriñ kon loolu leer na nañ waaye ba tey ci tukki bi ci laa amee lii muy wax baaraka lii fi xarakaati wa sukuut man xaadali bi fan lii kun fa yakun wax na ni yàlla si borom si boppam moo ma jox kun fa yakun te loolu amul benn wàlli wala benn nit yàlla boo ko sañ a wax amul kenn ko mos a wax sax ku dul moom ba tey mu waxaat ni barakat yi barakatan laa tan sarim tawsiwatan ka madad yi laa tan xarim Sëriñ Tuubaa nee na sama barke doo am arrêt fii ba àddina di jeex man rek may xew te loolu defe naa leeral nañ ba tey mu waxaat ni moom sëñ bi ni képp ku ma sopp saay boo xëyee da ngay gën di kontaan képp ku ma sopp te yàlla tax te mu dëgg saay boo xëyee da ngay gën di kontaan képp koo xamante ni danga maa noonu te muy lu wér saay boo xëyee di gën a mer loolu defe naa gis nañ ko fi muy alamu man xasada nii laayen xarim wa bis lu man yuhibbu nii laayen sarim fi mu toll gars yi nga dégg ñuy xiiru ci internet bi ci télé yooyu yëpp di wax loo xamante ni leeru leen ay waxi soxor kese la
mer kese lañuy fësal waaye du leneen moo tax murid yi leen di toog di commentaire seen ci ak di leen tontu dañoo am jot rek waaye ñooñu foo leen gis bàyyi leen fa jërta partagé jërta commenté jërta aimé jërtu sax je n'aime pas sax jëru cee def yow romb rek jàll sa yoon ndax am murid ni ko Cheikh Ibrahima waxoon roy ak romb rek waaw rafet njort si lépp nag ba tey muy waxaat ni wajjul lazi yuhibbuni yabyadu yama wujju saadaaw tabyadu sëñ bi nee na bés bi nga xamante nii ñi seen kalam ñi nar a texe mooy seen kalam day leer ñi nar a dem safaan ba seen kalam yi lëndëm yàlla dina ma defal man ñi ma soppoon ci àdduna seen xar kalam yi mooy gën a leer weeru am fukki fan ak ñeent kon mel na ni yàlla defal na ko daraja bi xam ne defalu ko kenn boobu mooy bis njëkk ci nga xam ne mënu ko woon a ñàkk beneen bi mooy ramm ñi ko yaakaar sëñ bi nee na ba tey bokk na ci li ma tax a dem si géej gi mooy ramm ñi ma yaakaar kenn ku ne xam na ni sëñ bi bi muy jël bi muy signé liggéey bii ni ci géej gi bu échegoon ñu nag moom la ñuy boole wala yasu billah waaye gis nga ko ca jom ja ca fidwa ca ngor ga tax na ba li nga xamante nii li mu war a def yëpp suñ diggante ak moom def na ko ba gisoo bi mu ñibbisee xéewale ni gàññi fii kenn ku nekk di ko sant ba tax na tey jii sax xéewal gu yaatu moo tax mu toll kenn ku nekk daal di sañ a woote te loolu noonu bu demoon ci géej gi amoon duñ ko am moo tax mu waxal boppam ni kullu muridi bi yaluusu yasadu wa innahu min al azam mubaadu képp koo xam ne damaa yaakaar yow yàlla suñu borom na nga ko musal ci sawar amul benn wàllu boo fi dégg wala benn kilifa diine mu mën a assurer aw xeetam ràmmu leen amul kenn doo fi dégg da ngay dégg sax ñu naan la ràmmu amul wala ràmmu yonent rek a koy def ba tey da ngay déggaat ci ay nit ndax des fois xeet la yooyu dañ koy dégg ñu naan la comme ça lu mel ni par exemple ahlu badri wala gaa ñu baax ñi kenn mun leen a dab wala amul kenn ko xam ne nii ginnaaw yonent bi ñëw na fi mën a raw gaa yu baax yooyu waaye kooku ku wax loolu boo ko ñemee ne ko weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nit mën naa fay ci jamono ji am maqaama yoo xamante ni ñi ko jiite woon kenn amu ko ci loolu mën a nekk la ndax yaa si moom mooy maye te du mos a jeexal ñetteel bi si toog bi nga xamante ni sëñ bi mënu ko woon a ñàkk te ci tukki bi la ko mën na amee mooy am garaatu xaadim rasul te ñun ñëpp dégg nañ moo xam boppam ni alamani rahmaanu fi safina bi ana ni xadimu zil madina wax na ni bi mu sooboo ci gaal gi la ko yàlla si borom xamal ni moom mooy xaadim rasul moo tax lu jiitu ak lu ko jiitu ak lu nekk ginnaaw bi yëpp doo ci dégg ku si tudd xaadim rasul kul moom wala bu ñu ko waxee xel yëpp ci moom lay dellu waaye dafa gore nag ndax ba dem jotee moom keese moo demoon amuloon sax ku loon topp si ginnaaw di ko téewal ay bagage wala yu demee noonu déedéet ba ndigal jotee dafa dem nga xamante ne ab gorem ak ñimeem toll na foo xamante ni fi mu toll ba mu jullee ca ba mu jógee Touba def istikaaf wax ak yonente bi ba saa xamal ko ni ko li nga bëgg mooy dem ba man ak yow dara du doxal suñu diggante faaw nga génn faaw ñu génneel ba mu nangu ko ba mu too ba Yaasuun xamal ko ni ko natt yi balaa muy dal ci kaw ndax natt yi li mu aayay suratul Baqara la muy 285 natt moo dal ci sëñ bi te 285 natt yooyu nag boo xam dañuy wax ne bi ci gën a tuut moo gën a métti xar moo xam da nga koy fees te rendi woo ko te bokkul ak lim bi yoo xam ne Sëñ Tuubaa jaayante woon na ko mooy laj mooy limu 33 yoo xam ne suñu mën na ko jaayante woon du ko def mooy ay wokkatu ay dox di gestu yooyu doon mu dem ba ci yàgg yaa su moom wàññil ko mu doon tax muy 28 moo waral fi mu toll xasida yi booy jàng fenn ñu gis laj wala nga wax laj nga bind kax loolu moo ko waral nga xam ne gis yooyu yëpp te teewul ba nga ko jaayantee yaa su moom ni ko léegi natt bi léegi mu tàmbali waaye yow ci boppam yaa ñaanoon ni bañ xaaral la si dëkk bii di Touba nga xamante ni daal luy lore dootu fi am kon balaa natt bi di wàcc faaw nga génn Touba ñaareel mooy sa nijaay yi Serigne Mousso bi
moom daa ragal yàlla te daa bokk ci ñi nga xamante ne yàlla du gànt seenu ñaan te yàlla lu muy def dinañ ko yëg te bu natt nar a wàcc sa kaw dina ko yëg te bu ko yëgee dina ñaan te boobaa natt du mën a dal sa kaw kon faaw mu génn àdduna sëñ bi daa d'accord ñaar yooyu yëpp loolu taxoon mu génne Touba dem Mbacke Bari ba fa demee fajar la julli génn nar a duggaat ci kër gi Jibril wàcc digganteem ak kër gi ni ko dugg si kër gi xaraam na ndigal li jot na bañ ko waxee sëñ bi duggaat sax si kër gi ay bagages am yëpp daf kaa yónnee ñu yët ko ci biti après ba mu paree ca la dénke maam Thierno sëñ Mamadou Moustapha ak sëñ Mamadou Fadal yoon bi daan maa ngi dem ndax jamono jii ni dem rek mooy lijjanti mbir mi looloo waraloon demoon ci waaye nga gis bi mu ñibbisee li mu wax ba muy dem moom kese la woon waaye bu ñibbisee ñëpp la woon ñëpp yaatal lépp ba xéwale ñëpp jot ci liikun bikun sarmadan wajal masir yeza jaxol fara linoda mislal maarini waxaat ni ijal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana nga gis ni mu wax ni yow yàlla suñu borom nanga fexe ba su ma delloo Sénégal nanga ma xaar ci bépp pexe noonu te nga defal ma mën a aar sama ñooñ ba tàbb leen aljana te loolu defe naa ni fi mu toll nii ñoo ngi koy dund ndax àdduna gi ñu nekk rek maanaam sant rek lañ fi nekk di def amuñu benn jafe-jafe amuñu benn natt bu dal suñu kaw ñu koy sant suñu bu baax a baax. waaye ba tey bokk na ci li nga xamante ni sëñ bi amee na ko si tukki géej bi mooy fi mu toll doo mës a dégg benn wàll ne la gis naa ahlu badrin doo ko dégg ginnaaw sëñ bi ndaxte ñoom ñëpp amul kenn koo xamante ni maqaam toll na ci gis ahlu badrin moo tax sëñ bi ni yasara li mun naa la daal lii bër wali man xaadali maqaaban kulli walin yàlla suñu borom yomb daal na ma li jafe woon ci wàllu yëpp te mooy gis waa ahlu badrin kon lii mooy li nga xamante si gàttal sabab bi ndax buñ ko dee lim du fi jeex waaye yooyu rek lañ ci doon jukki ngir ñu xam ni dem bi lu mënta la ñàkk la ci ñun ñëpp nag ngir mooy li nga xamante ni moo ñu ram moo ñu goreel ci saawaram bu loolu jàllee dañuy ñëw ci ndigalal màggal gi ndax sëñ bi ba mu demee ñibbisi en 1922 ñëw fee ca port Ndakaaru man ñëpp demoon mu woolu moom Cheikh Anta Gaawaan mu ñëw mu ne ko Cheikh Anta siggil xool sa waaj mu ne ko dem naa ba ñëw aw ma borom julli dem naa ba ñëw aw ma léegi dem naa ba ñëw waxtu mu julli dama kaa julli ak njàpp te daane ko jaloore borom a koy nettaleel borom xam ne wax na ko fa lu bëri sax waaye ngir tënk rek ñu wax ni kon mission bi maanaam daf kaa liggéey ci gën jaar rafet yi melo ba lépp mat nag ndaxte moo ci boppam sax ba muy dem xamoon na ni day dellu si ndax kenn ku ne xam na kilifa ga mu fekkoon fële ca Ndar muy wax ko ni ko bind asiru ba mu jeex taale ko jox ko ne ko yaay sama seede te fii ak may del si dooy faatu kon koo xamoon na ni liñ ko yan attan na te dina ko matale léegi sëñ bi ñëw ba 1925 si lañ soog a jot ndigalal màggal bés bi ndax defe naa liir naa benn thèse sax waa ji si wax naan alors qu'il se préparait à endosser comme d'habitude avec fermeté, dignité et patience le renouvellement de son fardeau, son Seigneur lui fit savoir que les clauses de son contrat sont honorées. Il n'avait par conséquent plus à endurer quelque charge que ce fut, mais plutôt à recevoir les récompenses et lui rendre grâce. C'est tout le sens du magal. Xam nga kon gannaaw ba natt yi da daan yokk comme ni xéwal yi yokkee jamono ji noonu natt yi daan yokk
ci misaal bu ko yàlla tegoon benn ba at mi dellusi da koy def mu doon ñaar at mi dellusiwaat mu def ko mu doon ñeent ba 18 safar googu dellusiwaatee sëñ bi daa taxaw di xaar ñu yokk ay natoom yàlla si loolu xamal ko ni ko fi mu toll li ci des ñu kii. hamdi wa shukri liman kulli bi sara lawali dandona so dinina sa hamdi wa shukri liman kulli mu daal di xëy daal di reyam xar moom reyam xar ma séddale ko pàcc yam koy séddale wax ci mag ñi leen tey jii nii moo yem ak bés bi nga xamante nii moom laa génnoon di ko tukki bés bi dellu seetee na ngeen ci def loo leen mën daal di wax ni ku xamante nii dafa yor ñaari xar lay reyal benn bi maam Ibrahima beneen bi mu teel ma ko ba màggal mu reyal ma ko daani koo xamante ni benn xar kese nga am na nga ko téye ba màggal nga rey ko ci ndaxte waxuma ni tabaski màggal moo gën tabaski waaye màggal moo gën ci yéen tabaski kon loolu day wax bu jar a bàyyi xel murit nañ xam ni amuñu événement bu gën a rëy màggal loolu nay leer amul leen luñ ciy nëbb wala ci sikk sàkk amuñu événement bu gën a rëy màggal waxuñu nag ni màggal moo gën ci événement yi mais ñun màggal moo ñu gën a événement bu ñu mën di am kon loolu ni ko sëñ bi waxee leer na ba pare daani yàlla si boobu subhanahu wa taala day def saa bu sa bés bi ñëwete di safar day ful ay mayam maanaam ci gàttal bu amoon 10 dañ koy ful ba mat 100 bu doon 100 ñu ful ko ba muy 1000 loolu noonu du dañ ba abadan saa bu màggal ñëwetee rek yàlla si moom day fal day ful may borom Tuubaa sëñ bi dem na ba wax sax daan ni aljana day amul bés waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala xarañ na xarañ goo xam ni saa bu bés bi dellu seetee dina ma defal man ak ñi nga xamante ne ñoo doon màggal fii nii ay xéewal yu bëri ci aljana boo xamante ni ñu nekk aljana sax dañuy yëg ni tey jii nii am na lu xew te loolu noonu ñu ngi ko amee ci barke màggal nag ñëpp xam nañ ni bi koy sëñ bi di soog a woote kenn ku nekk sa kër nga ko daan defee waaye en 1946 sëñ Mamadou Fadal moo joxe ndigal li ñu koy màggale ci Touba te loolu ndigal sëñ Touba la rek ndax koo xamante ni da ngaa nekk sëñ Touba loo digle sëriñ bi ci boppam moo ko diglee ba tax na màggali kon faratale ci bépp murit màggal gi nag amaan li tax sëriñ Fall woote ko ngir bëgg murit yi gën di jaxasoo ndax yooyu saa salaam moo xam boppam ak jamaatu rahma waaye ngir bëgg relation sociale ak relation économique gën a dox ñëpp mën cee gis seen bopp sëñ bi nag daa wax ni ñaar buñ dendee kii fonk ko kii fonk ko yoo fonk du gis di rawe lim du gis du dañ di gis lim rawe ki ko fonkul nga xamante ne kon kenn ku si nekk xam na ni fii ñu si ëpp ci ñun liggéeyuñu ay élèves lañ ak yooyu waaye kenn ku si nekk boo doon nattale fi mu toll sa première màggal ak jamono jii nii gis nga sa bopp bu baax a baax gis nañ évolution bu baax a baax te màggal noonu lay def lu immédiat la loo xam ne da nga koy def yëg ko màggal mboolem ci def ñëpp lu tax chaque année ñu koy gën a mën mooy dañ ciy gis seen bopp bu baax ak yokkute lay doon kon ñu xam ne murid bi waru cee caaxaan màggal nag Sëriñ Saliou Mbacke daa waxoon ni nii lañ koy màggale mooy jàng alquran berne ak ay ibadat muy jàng xas def salaatu ala nabi noonu lañ koy màggale màggal la dañ koy defee noonu kese lañ koy waaje fi mu toll léegi ñu dugg ci sawar bu soobee yàlla amaana àllami bi di ñëw wala alxames incha allah ñu nekk ci biir
muy weeru mbégte bi murit bu nekk nag war naa fexe ba balaa muy dem màggal ay baaram fees dell maanaam mu fees dell léegi nan lay feesal ay baaram nag mooy muy góorgóorlu ci di def ay ibaadaat xas de lu ñu ci jàng doyut alxuraan ñu ci jàng doyut fi mu toll mboolem loo mën defal nit ngir jëmmi màggal ak ngir màggal wala ngir safar jar na ko booyee boo def ko ndax noonu kes lañ koy waajal te xam ni sëñ bi muy woote màggal wootee ko ngir leen lu ak jaamu yàlla la ndax boo leen xoolee nit ñi sax dañ koy wax bu xorom naan sëñ Tuubaa mosul wax kenn mosul ñaan dimbal ci dara mosul ñaan dimbal ci dara ba bu demee nag ba ni ñëw leen ngeen santale ma yàlla suñu borom kon mooy wane ni ñun rek la bëgg a dimbali waaye moom mën na la boppam lépp léegi ñun ñu bëgg a dimbali nag nañ fexe ba occasion boobu bu ñu raw nañ takk laxasaay mboolem luy aw yiwu ci màggal gi nañ fexe ba am ko nañ ko waaj ci gën gaa rafeti melo waaye nañ ca dem ci gën gaa rafeti anam ndax loolu rek mooy li nga xamante ni moo ñuy jëriñ ñuy waxaat ni aussi xam nga am na Cheikh Abdoulaye Mbacke bañ ko laajee ne ko nooy waaj a màggal dani buñ màggale ba ci suba ga boobu laay commencé di waaj màggalu déwén gi am na fi mu doon murid yu bëri boo leen nee yaa ngi waaj màggal dañ naan la pare nañ te loolu rek ay fulla nag ndax fi mu doon am na suñu bëri bu ñu ñëwoon màggal gi suba la ñu dem màggal ko te day kawe njort waaye it am na suñu bëri ñoo xamante nii bu màggal gi ñëwoon suba la ñu màggal ko te day kawe njort waaye teewul ba tey ñoo ngi fortaat di dolli te loolu la war a def nag dañoo war di waaj rek ba di dajale rek ba boole muñ am rek ñu yóbbu ko ndax ba bu ñëwee suba la màggal sax boo foree dara sax dugal ci màggal gi ndax sëñ Mamadou wax na ko léegi maam Cheikh Ibrahima Fall daa wax ni ndigal lu dul ñaar ndigal yi demeñ ci sa sago muy màggal gi ak jumaay ji ñaar yooyu moom mur waru cee doxe sagoom mooy da cee war a def ba def ci lu mu ci mënu loolu mooy wu cee doxe sagoom ndax fi mu toll comme ni ma waxee boo ànd ak nit yow nga def si li nga mën téye sa loxo moom mu def si ba def lu mënul di leen xool balaa ñuy demaat at nga gis ni du doon sa borom ci benn fànn kon loolu la ñuy bàyyiloo xel mbokk taal bi yëpp dañ xam ni màggal gi ñëw na nañ leen ko waajal comme ni ko gars yi waxe te mooy suñu lépp suñu paju aaj ci la nekk suñu mbir yëpp ci lay baaxee luñ ko waaj nag doyul ñu takkaat la saa yu bu baax fi mu toll ëpp na sax am murit di foo bay def yenn bàkkaar ak yooyu noonu ndax fi mu toll daa war a set balaa màggal comme ni ma waxee baar yëpp war a kii fi mu toll luñ gën a mën a activé yokk jaamu yàlla ku nar a def ab sawaan sax na bàyyi ba du si saxar jàll loolu mooy pas-pas bi maa ngi tubaab bu baax ci kàddu yi di ñaanalaat Sëriñ Mountakha mu yàgg fi ndax rafet na am jort ni bu fi yàggee lépp jag barke borom Tuubaa di ñaanalaat Cheikh Jëm Fall jàmbaar jooju noonu yaa si borom yokkal ñu ay leeram te taas ñu ci barke borom Tuubaa